بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل ألف لام ميم وخلقنا ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وجعلنا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وفتحت السماء أولئك على هدى من ربهم كانت سرابا وأولئك هم المفلحون للطاغين صدق الله العظيم. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér di wax ne bisimilahi rahmaani rahim aussi am nañu mbégte ak kontaante lool ñëw fii si daara soxna Coumba Sylla nekk fii ci cité comico bu yëmbal fi nga xamante ni mooy miir juste rek diggante cité Yves Niang ak cité comico bi nga xamante ni foofu la jàkk ji nekk am nañu mbégte fekk fi ay xale ay jeunes ay xale yu ndaw ñu mokkal alxuraan mu nekk lu am solo aussi ndaxte doomu jullit tamit da nga war a jàng da nga war a am xam-xam da nga war a muñ da nga war a góorgóorlu dañu xool xale yi rek ñu waxtaan ak ñoom tuuti rek seen cursus par rapport ak seen jaar-jaar seen nekkin fi nan lañ fi jëlee si xam-xam bi si coono bi ndaxte nee nañu ki nga xamante ni da ngaa bëgg a këriñ faw nga muñ saxaar donc ñu xool xale yi ñu wax. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum salaam maa lay fay. nan nga tudd. Bamba Fall. fan nga dëkk si Sénégal. Grand Yoff. sa yaay ak sa papa nan lañ dund. sama papa mu ngi tudd Pa Fall sama yaay Jaanatin. kañ nga dugg si daara bi. 2023. 2023 nga fi dugg yàlla def nga am xam-xam bi nga mokkal alxuraan bi est-ce que mun nga ñu ñëwal tuuti rek ci yan condition ngeen nekkee woon ci daara bi. waaw ñun ba avant ñoo mokkal da leen leen tooñe yu bëri avant ñoo mokkal doon woon noppale ko benn jour doon jàng rek suñu waroon noppale ko àjjuma ak alxames sax suñu sëriñ dañuy yóbbaale si bi ñu toog fa jàng fa alxames ak àjjuma samedi bu ñu xëyee ñu ñëw fii continuer waat jàng tooy na ñu doon daj noonu moo tax ba tey ni yàlla dimbali ñu mokkal avant ñoom mokkal doonu woon génn doonu woon def dara doonu génn football doonu woon def dara de toon ñu doon daj moo tax yàlla dimbali ñu mokkal dañ doon tëj ci bàngoon dañ doon jàng rek suñu génnee rek dañaa war a sangu wala ñu war a lekk loolu moo tax ñuy génn. nan nga tudd. Mohamed Bangoura. Mohamed sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama yaay mi ngi tudd Alimatu Soare sama papa mi ngi tudd Sadio Bangoura. fan nga dëkk si Sénégal. Pout. ban at nga ñëw fi si daara soxna Coumba Sylla. 2022. 2022 2026 nga mokkal alxuraan ban yëg-yëg nga am. maa ngi sant sama yaay ak sama papa bi moo andi fii si daara ji
su nekkoon sama papa heure bii ba léegi maa ngi suñu kër di taxawal sama yaay sama papa moom andi fi ma toog jàng ba ëllëg ji ma mokkal. Mouhamed Diakhaté. Mohamed sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama papa mi ngi tudd Habib Diakhaté sama yaay mi ngi tudd Adji Ndiaye. fan nga dëkk ci Sénégal. Yëmbal. ban at nga ñëw fi ci daara soxna Coumba Sylla. 2022. 2022 2026 nga mokkal alxuraan ban mbégte nga am. naa mbégte boo xam te ne mokkal naa maa ngi ñaanal sama yaay bu baax ak sama papa mu gudd fan te maa ngi ñaan tamit oustaz bu ma jàng oustaz Ousseynou Cissé yàlla gudd fan. Maa Coumba Cissé. maa Coumba Cissé sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama yaay mu ngi tudd Adama Touré sama papa mu ngi tudd Ousseynou Cissé. fan nga dëkk ci Sénégal. ci daara ji laa dëkk. ban at nga tàmbali jàng alxuraan. 2022. 2022 2026 nga wàccee lan mooy sa mbégte tey. moom kontaan na lool mën naa mbégte lool maa ngi sant maa ngi ñaanal suñu papa ak suñu yaay ñuy ànd ci daara ji maa ngi ñaanal tamit sama papa mu ma jàngal ba ma mokkal alxuraan di ko sant di ko gërëm. Khadim Ndiaye. sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama yaay Aïda Fall la tudd sama papa tudd El Hadj Ndiaye. fan nga dëkk ci Sénégal. Yëmbal ci Cité Ivna bi. ban at nga ñëw fi ci daara soxna Coumba Sylla. 2022. mu mokkal 2026. 2022 nga mokkal 2026 ban yëg-yëg nga am. kontaan naa lool bu ma mokkalee ñun ñëpp ñoom mokkalandoo suñu ustaas moom taxaw di jàng sa àllarba su daa dem si bi dañu daa yóbbaale dañu noppaleeku sa jour dañu daa toog di jàng rek su nga mokkalu mu pinañ mu toog di jàng su nga mokkalee mu doog ñoo jénn waaye doondoo jénn doondoo noppaleeku dañoo daa jàng sa jour rek. Fatima Sène. fan nga dëkk ci Sénégal. Boun Kàcce Tawféex. sa papa ak sa yaay nan lañ tudd. sama papa mu ngi tudd Mandiaye Sène sama yaay mu ngi tudd Sali Ndiaye. kañ nga ñëw ci daara soxna Coumba Sylla bi. 2022. 2022 nga fi ñëw nga mokkal alxuraan nga nekk xale bu jigéen lan mooy sa yëg-yëg tey lan mooy sa mbégte lan ngay sentir. tey jii suñu mbégte mooy kontaan nañ lool ci suñu jàng bi sonnoon nañ ci lool waaye tey jii ñoo ngi sant yàlla bañ mokkalee alxuraan ñoo ngi ci am mbégte bu baax a baax kontaan ci di kontaan tamit ci suñu yaay yi ak suñu papa yi di kontaan tamit ci Ousseynou mi jàngal alxuraan ba tey jii ñu mokkal tamit di sant suñu yaay yi nga xamante ne chaque fin de mois ñoo ñuy fayal ñoo ñuy jëndal njoganal suñu malaay tamit bu xotte ko suñu malaay bu yàqoo ñoo ñuy jëndal malaa kon nag ñoo ngi sant suñu yaay di sant suñu papa yi di ñaanal Ousseynou yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na gudd fan ak wér gu yaram Ousseynou tamit sonnoon na lool suñu jàng daanu woon noppale ko benn jour toogoon na fi sax ay jour mu feebar waaye yàlla moo ko yëkkatiwaat may ko tawféex ba mu jug jàngal ñu ba tey ji ñu mokkal alxuraan kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax Ousseynou amuñu fayam tamit waaye ba ma mokkalee amoon naa mbégte lool bu baax waaye gënoon na maa neex mu fekk fi sama waajur bu góor waaye loolu yàllaa ko dogal sama yaay tamit bàyyi ma benn yoon may def na ko sudul noonu damaa indi ci daara bi ma jàng alxuraan tey ba mokkal kon tamit sama waajur bu góor maa ngi koy ñaanal alxuraan bi ma jàng tey ji yàlla na leeral bàmmeelam képp ku jiitu ci suuf maa ngi ñaan yàlla na suuf sedd sa kaw sama waajur bu góor tamit maa ngi ñaan yàlla na suuf sedd ci kawam di sant tamit suñu soxna aada moom lañ nekkal ci daara ji moom mooy suñu yaay mooy suñu lépp tey jii bu ñu mënee liggéey tamit moo tax tey jii bu ñu mënee togg moom moo tax di sant suñu yaay Adama tamit di sant suñu Oustaz Ousseynou amuñu fayam ñu ngi koy gërëm di ko sant. Babacar Niang. sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama papa moo tudd Cheikh Tidiane Niang sama yaay Mama Ndiaye. fan nga dëkk ci Sénégal. Guédiawaye. ban at nga ñëw fii ci daara soxna Coumba Sylla. 2023. 2023 ak 2026 yàlla def nga mokkal alxuraan tey am na yeneen xale yi nga xamante ni ñu ngi fi lan mooy sa yóbbante ci xale yi nga xamante ni ñoo fiy des. message bi ma leen di lancer mooy nañ nangoo toog te muñ te xam ni jàng yombul nit ñi avant ñoo mokkal dañ leen lu ne kon ñoom nag nañ toog te muñ te nangoo jàng. Baye As Diak. sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama papa mi ngi tudd Seydina Aliou Diak sama yaay mi ngi tudd Soxna Coumba Niang. kañ nga ñëw fii ci daara bi. 2021. 2021 nga fi ñëw yàlla def aussi nga mokkal alxuraan lan mooy sa yëg-yëg. kontaan naa bu baax boo mokkalee maa ngi sant sama yaay di gërëm sama papa di gërëm sama mag bu góor bi mu indi fii di gërëm suñu Oustaz Ousseynou moom taxaw
ba tey ji ma mën a mokkal waaw maa ngi koy gërëm di ko sant. noo tudd. maa ngi tudd Mama Yacine Cissé. Mama Yacine Cissé sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama yaay mi ngi tudd Khady Cissé sama papa mi ngi tudd Oustaz Cissé. lan ngay def fii si daara soxna Coumba Sylla. mu ngi fee ñëw pour jàngale jàppale suñu Oustaz. da ngaa jàng ba mokkal nga toogaat fii di jàngale. waaw. loolu am solo la xale bu ndaw jàng ba mokkal tamit di jàngal xale yu jigéen yi mu nekk lu am solo lool Papa Diouf ñu jàll fii. maa ngi tudd Coumba Sakho. sa yaay ak sa papa nan lañ tudd. sama yaay mi ngi tudd Soxna Khady Sakho sama papa mi ngi tudd Soxna Ndiol Serigne Ndiol Sakho. fii nga nekk si daara ji nga jàng fi ba mokkal alxuraan nga des si daara ji lu waral nga des fii si daara ji. waaw fii laa mokkalee coono jàng bi métti na ku nekk ku jaar si jàng xam ne jàng métti na moo fi jógee yàggul daaw kese laa fi jógee mokkal alxuraan ren ma ñëw fii bëgg a jàppale sama sëriñ gis naa daara yu nekk romb naa daara yu nekk maa bëgg a ñëw fii jàppale sama sëriñ ngir jëm yàlla. macha allah ngir gëm yàlla jàng na ba mokkal jàng ba wàccee am xam-xam lool tamit wante nee na day des fii si daara soxna Coumba Sylla di jàppale sëriñam mu nekk xale bu ndaw mu nekk xale bu tuuti donc xam-xam gooju lu am solo la lu jar a bàyyi xel macha allah waa daara soxna Coumba Sylla. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mënti nekk ñu am mbégte ak contentement teew fii ci SSP TV nga xam ne suñu ànd ak ñoom yàgg na lool biñ tàmbalee ba léegi ñun ak ñoom la bàyyiwuñ benn yoon kon ñu ngi ñaan yàlla site bi mu dem ba bokk ci télé yi gën a mag Sénégal te ñu ànd ak ñoom ginnaaw loolu it wax dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax. bi ñu yàlla dimbalee bañ am xale yoo xam ne tey jàng nañ ci année bi ba mokkal nekkutoon lu yomb nag wax dëgg yàlla lu métti woon la daj nañ coono yu nekk waaye ñoom it daj nañ coono bu nekk mën a mokkal loolu nag ginnaaw yàlla su amee dañ ciy sant bu baax seen i kilifa yi nga xam ñoo leen fi indi ba noppi nangoo muñ jël seen doom bàyyi ko fi da nga si gis ñoo xam ne mën nañoo toog 2 mois duñ gis seen doom waaye loolu yëpp muñ la waaye tey damay wax ne sànniwuñ woon xale yi waaye lii lañ bëggoon si ñoom kon nag sant nañ yàlla bu baax bi xale yi mokkalee ginnaaw loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax ku gis liggéey bi fi mu toll di nga xam ne du Ousseynou Kassé moo fi nekk am na équipe bu mag bu nekk si ginnaaw Ousseynou mën nañ see jiital lekk su mel ne si Ousseynou Sène bu ko defee moom dina yóbbaale mboolem staff bi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw di ñu jàppale ginnaaw loolu it wax dëgg yàlla ñu nekk fekk suñu soxna muy soxna aada doon ku macha allah ci xale yi ku nangoo sonn ci xale yi ku nangoo jàppale xale yi waaye di sant bu baax soxna Mami Sylla bi nga xam ne moo nekk fële sa Sébikotane noonu la ñuy santee mboolem jàngalekat yi nga xam ne nii ñu ngi fi parce que damay wax ne li fi nekk ci ay xale yëpp Ousseynou mënu leen a jàngal kon ginnaaw yàlla am na ñu fi nekk di ñu jàppale ci xale yi mën nañ cee tudd suñuy doom nga xam ne ñoom suñu nekkatu suñuy taalibe mais suñuy doom lañ muy soxna Coumba Sakho ak soxna Mama Yacine ak soxna Ndeye Maguette bi nga xam ne moo nekk mbedd Fass ñooñu fii lañ jàngee fii lañ mokkalee fii lañ génnee te mënoon nañoo dem defi leneen waaye dañoo bàyyi loolu yëpp wàññeeku ñëw toog fii di jàppale xale yi kon am nañ mbégte ak contentement di leen sant bu baax waaye di sant seeni kilifa ginnaaw loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi lancé képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mënti nekk événement bi ñu ngi koy amal le 10 bii di ñëw si buntu juma comico bi kon képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mënti nekk na nga xam ne loolu mooy sa woote loolu mooy sa invitation kon ginnaaw loolu ñu sant bu baax ki nga xam ne moom lañ tuddee internat bi muy soxna Coumba Sylla di suñu yaay ku nangoo sonn suñu la waaye ku ñu nangoo jàppale la kon daal foofu la ñuy wàccee kàddu yi di tuub bu baax di jéggalu asalaamaaleykum. waaw mbokk yi comme ni ngeen gisee xale yi tamit yàlla def tamit ñu mokkal alxuraan mu nekk lu am solo lool ñu ngi fi ba léegi cité comico yëmbal wala cité Yves Niang mu nekk fii ci yëmbal daara soxna Coumba Sylla waaw. am nañu événement nag bu rëy bi nga xamante ni day am dimanche 10 mai incha allahu rabbi mu nekk conférence annuelle at bu nekk aussi ñu koy def fii ca comico 4 yëmbal en face grande mosquée bi daara soxna Coumba Sylla mu nekk daara bi nga xamante ni xale bi fi ñëw di nga am xam-xam di nga jàng alxuraan di nga ko mokkal te yamuñ ci loolu gis ngeen xale yu jigéen yi dañoo jàng ma mokkal wante tamit dañ leen di jàngee leneen parce que jigéen ne lañ leen tamit war nga am xam-xam waaye war nga xam tamit nan ngay nekkee ci kër mu nekk lu am solo donc le 10 mai incha allahu rabbi ca conférence ba am na juróom-ñeenti xale yi nga xamante ni dañoo mokkal alquran am fukki xale yi nga xamante ni dañoo wàccee ñu ngi woo ñëpp nañ ñëw ñu jàpp ci nañ ñëw aussi ñu fekkee événement boobu ndaxte njëriñ kese moo fi nekk boo yóbbee sa doom daara
xamal ni xam-xam bu mu fa am njëriñ la ci moom njëriñ la ci yow ndaxte déglu nañ tey témoignage xale yi képp ki nga xamante ni jël nga fi kàddu sant nga sa papa sant nga sa yaay ndaxte loolu am solo la nee nañ leen alxuraan mooy dëgg alxuraan moo njëkk alxuraan mooy mucc rendez-vous bi dimanche 10 mai la fii ca Comico 4 en face grande mosquée conférence annuelle bi nga xamante ni daara soxna Kumba Silla moo koy teg fii at bu nekk mu war a tombeek 11e édition ñu xam ni daara bi tamit yemul tout simplement fii ci cité Comico bi am na beneen daara tamit bu nekk fël ca Sibi Xotaan donc loolu mooy wane ne ñu ngi def liggéey bu am solo loolu mooy wane ne tamit dañoo am kóolute si ñoom sëñ Ousseynou ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm tamit bépp staff bi nga xamante ni moo nekk ci daara bi tamit salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.